te yàggatul. Cheikh Tidiane Faye. alaay. fii Sel Mbadane la dëkk. su weer. nekkoon chauffeuru benn sénatrice. dëkk Parcelles Assainies. danoo mënul wax nag ndax danu koo rey wala dafa xaru. mais dama bëgg ngeen déglu seen bi ni mu demee alaay. tës bu doy waar. mais dee na daal. dee na ca Banja la ñu ko fekk. ba yoonu Sinja Banja. génn Banja googu. Banja gee booy dem Mbuur. ci kaw tali bi wala. ca biir tund wa. en tout cas lundi la wàcc. añ siwul. mardi añ siwul ay mbokkam téléphoné ko. kañ la. lépp démb la am semaine. bisu tey bi la amaat semaine mardi bi mu mujjee ñëw añ si. benn frère am téléphoné ko. mu ngi tudd Cheikh Tidiane Faye. ñu ne ko Cheikh. foo ne mu ne maa ngi nii ci circulation bi maa ngi ñëw. mardi. waaw. keroog lañ ko gëj a dégg. Parcelles Assainies unité 18. te ñaari jabar la fi bàyyi ak njaboot. ñoom daal xëy nañ gis ko ci biir àllu Banja ba ci biir oto ba. verre yi yéegul mu dee ba yàqu ba foofu sax la ko sapeur suul. quoi. ma ni mel. ak oto ba. léegi nag El Hadj Malick Faye mii ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. ñii bëgg a wax xaru nag njaboot gi dañoo bañ. non loolu xaw. nit ñi nag deuxième partie aussi. ñu bàyyi wax ñu ñoomee seen xalaat. ba xam lii ni ñu ko déggee nuru na xaru. non. wala lii lu ñu def la. ku dëkk Parcelles Assainies. ci yoonu Banja. teere ji ba yoonu Banja. cosaanam di fi Sel Mbadane. altine. añ si woo ak mardi ba say mbokk woo la. jot la ne la mais yow foo ne. nga ne maa ngi nii ci circulation bi di ñëw. mais circulation bi waxul fan la exact. voilà non su ne maa ngi ci circulation bi di ñibbi si sax sama oto. kon kay xëy na kon. foofu am fii Ndakaaru rek di ñibbi Parcelles. non xëy na comme gisuñu ko lundi. waaw ba mardi lañu ko woo. waaw. mu ne mais nee na maa ngi ci circulation bi yow nañu ko laaj où exactement. nga fekk fanaan si woo lundi. foofu la daggee. fa lañ ko gëj a déggee. est-ce que moo yoroon téléphone bi tamit. moom moo ay frère rek ñoo wax. El Hadj Malick maa ngi lay nuyu. maa ngi fii rek. Ahmed Aïdara. Fay waaw yaakaar naa ni dégg nga tuuti kon ci waxtaan wi. Cheikh daal maanaam yéen daal noonu daal ngeen ko gisee rek ci Banja pour yéen lan moo ko yóbbu foofu. Ahmed ñun kat dañ xam nga lundi bi Cheikh fii la nekk weekend bi. fii la def weekend bi ba lundi fajar otoom sax dafa xawoon am problème léegi ma dégg bi ma tëddee sama néeg maa ngi dégg ñu xale yi di ko puus ba mu tàkk. mu jël sama yaay ak suñu benn doom baay moo leen yóbbaale ba Dakar sama yaay da doon jaale gi foofu dégg léegi biñ demee ba Dakar moom mu xëy dem liggéey léegi ñëwul kër ga añ si le lendemain reerewu fa le lendemain añ siwul maire bi woo ko téléphone ne ko Cheikh foo nekk yow dem reer si woo sa reer bàyyi sa néeg tey añ si woo foo nekk nii mu ne ko maa ngi nii ci embouteillage bi di ñibbi si kër ga mais foofu la ko gëj a déggee déggatu ko téléphone gisu ko egsiwul daal te mu ne ko maa ngi nii di ñëw maa ngi ci yoon bi di ñëw kër ga ci embouteillage bi egsiwul gisuñ ko léegi ñu nekk di ko wër le mardi mercredi jeudi vendredi ñu fekk otom unité 18 feer yi yéegaluñ ko tëjuñ oto bi daal ñu fekk ko ci anam boo xamante ne doy na waar léegi ñu nekk ci loolu di wër gis nañ oto bi waaye gisuñ Cheikh kër yooyu nekk foofu oto bi ñu fekk oto bi laajte dugg nañ fu ne laajte ndax gisoo leen chauffeur oto bi ñu ne gisuñ ko ñu nekk di wër noonu ba le samedi matin lañ dégg ci ay information ñu ne sapeur Mbour ñoo woote Fissel ne dafa am benn xale bu góor bu tudd Cheikh Tidiane Faye bu dee àllu Banja bi Banja Seeseen yoonu Kees bi waaw booy dem Kees te du ci biir dëkk bi sax dafa dem ba à 1 kilomètre ci àll boo xamante ni yow Ahmed Aïdara nit tànk sax du fa dugg tànk du fa dugg amul yoon amul dara li ko yóbbu foofu nag li ko jëlee ci otom nag ba yóbbu ko foofu moo ñu jaaxal parce que Cheikh feebarul doful tous jotu ko Cheikh
nit seen mën naa la envoyé photo yoo xamante ne nii macha dara jotu ko daal man loolu jaaxal ñu li ko jëlee ci otom daal yóbbu ko ba àll boobu daal def ko ak sapeur bi mu koy kii boobu yàqu na fa lañ ko ci àll boobu lañ ko denc loolu moo ñu gën a metti nii lañ ci am léegi kii Malick kon daal kon otom gis nañ ko parcelle unité 18 mu ubbi ay veeru otom ak yooyu veer yi sax yéegul veer yi yéegul yéeg clé yeeg lépp mu ngi ci oto bi xanaa kay nit kay buy wàccal boppam otom kay xanaa ci ak sagom ci ku doful feebarul dara jotu ko dina tëj ay veeram tëj otom waaw loolu gën a yenu maanaa de ba pare nag nga romb àllu Petit Mbaaw romb àllu yëpp dem ba kii ñu naan dafa xaru mais loolu mënul nekk mais enquête bi loolu la wax est-ce que wala dafa nekk en cours fu ñu enquête parce que ñoom xam nga enquête nag xam nga normalement lu muy nekk en état waroon nañ def au moins autopsie xam li ko ci mais affaire yi daal mu ngi noonu léegi daal yéen Malick mu ngi noonu allo Malick kon yéen dañ leen woo rek ne leen suul nañ ko ndax dafa yàqu wala woo nañ leen ba ngeen ñëw tiim ko tiim fan dañu woo nañu suul dañu ñëw sapeur samedi matin bi lañ dem sapeuru Mbour ñu ne nu réellement loolu lu am la Cheikh Tidiane Faye dëkk Fissel ñu ne waaw ñu ne biñ ko fekkee sax dafa yàqu woon jot nañu ki ndogalu procureur Mbour nee nañ ñu denc ko foofu gisuñu Cheikh xamuñu sax ndax Cheikh la xanaa ay pièces am kay yi ñu gis ak ay photo yi ñu ko photo loolu da lañ ci am gisuñ ko xam dem nañ daal ba ci armeelam ci àll ba à 1 kilomètre ci àll boo xamante ne xamuñu sax ndax bukki yi dañu ko suuli xamuñu. mais ci photo yi mun ngeen identifier par exemple yére yi am xàmmee ni kii Cheikh la. ci photo yi xàmmee ngeen ko carte grise am. mu ngi nii ak man. carte grise bi gendarmerie ñooñu ko jox. carte grise bi ak permis. waa photocopie permis sax photocopie bi nekkul yorul sax permis bi. loolu daal lañ mën a jàpp ci Cheikh. mais ñoom waxuñu leen ci constat yu njëkk yi police ni ñu gisee corps bi ni ñu ko fekkee ci ban anam la faatoo maanaam dañ koo jam dafa takk buum ci baatam nan lañ ko fekkee mu waxuñu leen. dafa takk buum ci baatam mais takk buum ci baatam boobu lañ mënul gëm. parce que imaginel man Cheikh bu doon xaru tey du romb Kër Massar. romb Mbaaw romb àll bi yëpp romb lépp dem ba bañ a seeseen dugg à 1 kilomètre Cheikh sax mosul egg foofu mosul xam foofu Cheikh xamul foofu te li ma gën a metti mooy gis nga dafa am suñu benn mbokk boo xamante ne ça n'a même pas fait 1 mois noonu lañ ko def da doon def stage Dakar wàcc dugg oto ñu yóbbuwaat ko ca àll boobu heureusement kooku dafa am sens ay buumam tekkeeku ci tànk yi muy daw na 2 kilomètres jot benn sëli oto for ko dañ koo sàcc ba léegi moom waxul dañ koo sàcc wala dañ ko bëggoon rey dañ ko sàcc bëggoon ko rey léegi biñ demee ba yóbbu ko ci àllu banja boobu ñu reyee suñu rakk bi lañ ko bàyyi foofu léegi nag ñaar ñi retourné waat ci biir dëkk bi pour jël xaw ma médecin bi ko waroon defal auto kii test groupe sanguin ci la yàlla nag ak li muy def li war sa am buumu tànk yi tekkee ku fekk dafa jàng karaté groupe sanguin xeex ak kenn ku fa nekk di xeex ak kenn ki ba gàññe ko léegi topp yoon bi di daw ba jot tali benn oto for ko noonu la rëcce te moom ci wax ji dégg na rek mu ngi koy nettali fii ci béy bi te moom ci wax ji dégg na ñuy wax ba waxi médecin ak groupe sanguin voilà waaw lus na waaw léegi Malick léegi Malick yéen Cheikh moom ci bisam yi mujj yi dafa am kum joteel ci kër gi jotewul ak kenn
kenn. waa léegi ma ni. jotewul gis nga samedi. Malick waaw. dimanche matin. waaw. la génne sax ay yére ne ma lii de benn sorte la sorte bii de ak a dëgër sa sorte bu dëgër la may ma ko noonu. Cheikh mosul jote ak kenn ci famille. amul problème tamit ak jabaram di nekk fii ci kër gi. mais ci parce que ñaareel bi sëyiwul. léegi ma ni. xam nga yéen da ngeen ne lundi gisoo leen ko. ñëwul añ si mardi bi ngeen ko gisulee ngeen woo ko mu ne maa ngi ci circulation bi. waaw lan moo tax ba lundi ba wàccul woon. non loolu nag loolu nag au fond man loolu wax dëgg yàlla xaw ma parce que moom xam nga am na ay xarit xëy na yu muy fréquenté. xëy na fa la fanaan. moom taxi lay woon wala. taxi lay wala particulier. non moom day liggéey particulier mais moom dafa yor oto boppam. oto. dafa yor oto boppam. oto bi moo ko moom am na oto golf la yor. waaw non mais. waaw dafa liggéey xam naa ba wàcc. d'accord xam naa dafa liggéey la lundi. léegi Malick. fanaan ci ay xaritam. léegi Malick. mais lundi est-ce que laaj ba xam ne liggéey na. léegi Malick. ma ne bu dee moom am na oto particulier. xanaa même suy xaru kay xanaa mooy dawalal boppam ba fi mu war a reyee boppam. ba ba fi muy xaroo. voilà oto bi nekk fii unité 18 mu bàyyi fa caabi yaag. yéegaluñ veer yi dem ba Bandia. waaw loolu mooy problème bi. oto boppam la yor oto boppam la ñuy wër ba gis ko unité 18. veer yi yéegul dara yéegul otoom boppam la yor xanaa kay bu dee day xaru kay mu dawal otoom ba fi muy kii gaare dem dugg fi muy dugg xaru xanaa. mais jotewul ak kenn ci at yi wala ci weer yi wala ci fan yi ñu génn seen famille. jotewul ak kenn ci fi ñu nekk nii. ba mu takkee beneen jabar bi yàgg na. bi mu takkee beneen jabar bi xaw na yàgg tuuti. xaw na yàgg de war na def à peu près ay est-ce que deful at. non. war na def at. mais police aussi waxu leen dara ci ne am na lenn lu manqué ci moom ci membre am yi waxuñu leen ci dara leeraluñ ci dara te ci photo yi amu leen constat ci loolu. non leeraluñ ci dara. leeraluñ ci dara parce que ba léegi nii sax tey nii laa bëgg a dem gendarmerie. xool ba xam ñoom lan lañ wax. parce que normalement war nañ def enquête. mais yow. waaw mais yéen seen famille. xanaa am na ci kenn koo xam ne kenn benn nit. koo xam ne avant ñu koo denc bi ñu ko gisee te du yéen bi ñu ko gisee dañ leen woo ne leen dafa xaru mi ngi ci àllu Bandia bi. ak ay pièces am. waaw ak ay pièces am. moom denc nañ ko samedi bi lañ ko vendredi ci guddi lañ ko yëg. kon yéen dañ ko denc ba pare doog leen wax ne leen gis nañ. door ñu ko wax. door ñu ko wax gisuñ ko ñun daal gisuñ ko. mais daal lañ gis. mais dañ ne ni yaram bi meloon moo tax ñoom mënatuñu woon a xaar. voilà loolu daal lañ wax. ok. décomposition avancée. loolu la ñu wax. d'accord mais yéen comme moom da doon liggéeyal nit lundi. est-ce que dem ngeen ci ki mu doon dawalal lundi pour laajte ba xam liggéey si na lundi wala déet. Cheikh bi muy gis nga ci yoonu Dakar. non li may laaj dafa leer de est-ce que laaj ngeen ki mu doon liggéeyal ba xam liggéey si na lundi wala déet. non. parce que même man kooku amaguma ni moom sax pour woo ko. vérifier leen ba xam liggéey na lundi wala déet. waaw non vraiment loolu moom leeruma quoi. loolu moom leeruma. Cheikh amul woon fu mu doon fréquenter foo leen xamul. Cheikh. ay copains yu mu doon fréquenter yoo leen xamul yéen. parce que le fait que sa xel mu dal may la nga njoxtu ni lundi dafa war a fanaan àll ci ay xaritam. ci ko am jabar yanul maanaam ci ku nekk sa jabar Dakar di liggéey. non jabaram nekkul Dakar. jabaram mu ngi après kii Foundiougne. sa deuxième femme. voilà deuxième femme am mu ngi fële Foundiougne moom dëkkul Dakar Cheikh dëkkul Dakar. xam naa loolu mais fii la logé quand même mais fii la logé woon ndax fii la doon liggéey. waaw. ok d'accord. waaw foofu la doon liggéey. d'accord kon Malick. dégg nañu kon merci beaucoup. voilà merci Ahmed Aïdara. léegi nag Alaaji nañu nag ubbi après téléphone bi deuxième partie bi nit ñi itam joxe ci seen xalaat. doy na waar. man de leen rek man moo ci def kaa. man. otoom bi nekk unité 18 caabi yaag yëpp ñu ba ko fa mu dee ji Bandia leneen li ma defaat kaa
moo ñëwul lundi. mardi lañ ko gëj a dégg lundi fu mu fanaan. xam nga li ma wax Alaaji. daal ñaar yi même lenn bi ci bëccëg bi sax est-ce que liggéey na wala déet. waaw loolu laa wax man kay le fait que ñëwul añ si lundi. mardi ba tam ñu seetlu ne kii ñëwul añ si ñu woo ko ah. fan la fanaan ci lundi boobu noonu. ba mardi ba jot parce que ñoom gisuñu ko nee na ñu lundi ñëwul. mardi ba tam ñu woo ko. gars yi dañoo ñëw. yaa ngi su roche de. ñu dem fële. ok kon nañ dem aywa. Alaaji Simeer Diop 88 628 89 90 gars yi dañoo ñëw ñëwguñ 688 89 90 ngeen bës 1 bu ko defee nag en tout cas day experts yi ci suuf day analyser nañu. ber bi léegi mu leer. waaw nag ñi ci kaw moom lan la analyser am na ku ne ma. fi muy liggéeyee waroon nañ koo laaj ba xam liggéey si na lundi wala liggéey si wul lundi. waaw laaj naa ko waaye un sànq. ndax laaj nañ loo mu ñu déedéet. et puis dernier appel bi. waaw. waa police. ci seen enquête. kan moo ko mujjee woo. wax nañoo mën a xam sax bi ko yaayam woowee bi muy wuy naan maa ngi ci circulation bi. fan la appel ba doon émettre est-ce que Dakar la. kan moo ko woo ci gars yi. mbokkam mi ko woo. non mbokk yaayam ji ko woo. kii du Saliou Khoule. fan la appel bi émettre woo est-ce que Dakar la parce que man nga xam mën nañu laa woo nga ni maa ngi Dakar fekk nekkoo Dakar. waaw. waaw. maanaam moom Cheikh ndax mi ngi woon Dakar bu ñu ne maa ngi en pleine circulation. Baye Saliou. Saliou. Khoule. ñëw nga. nuyu ko voilà c'est bien dugal. ak baax Baye. moom soo dafa baax. kii kay kon lii tax mu baax. Baye Seydou Khoule. allahu akbar nekk na woon nañu làmb Fall. kii kay kon di koo donn ku baax yow de maa ngi yow a yem kon ndeke. ku bëgg doom bëgg njaboot. sama bàyyi mënoon micro. ñaan yàlla na nga bëgg. wallaahi bàyyi daa baax wallaahi bàyyam daa baax. laa ilaaha boo nekkul meeru Géejawaay. damay arrêté. nga ni. boo newul man li nga wax daal sama bàyyi seen jur ragal boo newul meeru Géejawaay ma bàyyi. ma bàyyi liggéey bi. bàyyi li nga wax. Cheikh a ngi. lii àndut ak biir laa te xool bu tànkoon laay liggéey. yaa fi ne. noonu naa la courant du pile yaa fi ne. déedéet courant bu nu bokk ak pile lii la la sàmm ko. Cheikh a ngi. kii Cheikh. aywa 88 628 89 90 ngeen bës nag. Cheikh mooy tànn la. ndeysaan ma xool Alaaji. ndeysaan kii mag la yow. du mag nii de ndeysaan. non ça veut dire que dëgër na quoi ça veut dire. billaay. Cheikh mi dëgër na di. 88 628 89 90 ngeen bës 1 aywa allo. Soumer na nga fexe nag bu fi demati conseil. Soumer gaaw na ci conseil trop. gaaw ci conseil lool allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Ahmed maa ngi leen di ziar. yàlla na mu ziar kooku. man la Khadim Cissé. Cissé. maa ngi leen si jàmm. alhamdulilah. waaw man dama xam Cheikh. waaw parce que sama doom bàjjen la doon dawalal bu ñuy wax Aada Faye bi muy nekk Sénat. ndeysaan. Cheikh xam naa ko bu baax a baax. waaw. kër papaam dem naa fa xam nañ ma. ndeysaan. bon li may bañ daal ci wax ji mooy. oui. dafa xaru. parce que am na lu nga xam ne xel nanguwu ko. ku xam Cheikh xam ni nit la koo xam ne xol bu rafet la. Cheikh mer Cheikh boo ko tooñee léegi nii sax jeex na ci moom. ku xolam bon nag mu am ranking kooku moom la ñuy xaru na nga gëm ko. te yaakaar naa ni bu doon xaru duñ ni fi otoom nekk la bàyyi oto bi dem ba ca àll boobu di fa xaru. waaw loolu xaw na ma jaaxal man. non loolu moo jaaxal ñëpp ku am da lay jaaxal. waaw loolu xaw na ma jaaxal waaw. parce que ay liggéey na man loolu je pense que du wax bi mais wax bi mooy li ko jële fii nekk mu tàggale ko sagoom tëjul otoom bàyyi noonu otoom ak caabe dem yoonam dem ba ci àll boobu ñuy wax 1 kilomètre mu dee fa xam nga conditions yi kenn xamul. ñu suur ko noonu. kenn mënul expliquer. doy na waar d'accord doy na waar. waaw xam nga. metti na trop ci xol. xam nga mais. d'accord na yoon def liggéeyam mu leer parce que Sénégal tamit ray bi mi ñu bëgg a jéggi dayoo. ndax nga ñeme ko wax doy na waar ëpp na de. tere beeg tooñ bi. Alaaji.
yaa ngi fàttaliku kooku ñu fi jëloon barki Dembo Ndiaye Abdou Karim muy Crins tey ñu ne ñaari jabar la am te demoon. waaw voilà kooku nag maanaam Ousseynou Fall la tudd feeñee na ca Joal la feeñee. ak bakkan ca Joal ak bakkan. benn waaye la xaw ma délégué de quartier la xaw ma lan la daal maanaam daal moom daal moo ko fa jëlee. moo ko jëlee fan. Joal. waaw foofu lañ ko jëlee indi ko. ñoo ko indi. wàññi rajo bi sëñ bi. allo. waaleykum salaam wa rahmatulah. ma sàmm Thiam la benn tali. waaw kay Thiam. da ngeen si jàmm. sant yàlla. alhamdulilah affaire bi police yi ni ñu ko gaawee suul noonu. waaw. ah doy na waar de. moo jaaxal ñëpp de. est-ce que amuloo problème ak police yi kii ko pare suul ko gaaw. suul bi gaaw. police suuluñu ko de. loolu procureur moo koy ordonné. waaw. nit kenn du ko suul te procureur joxewul ordre bi. waaw mënuñoo xaar ay mbokkam ñu ñëw gis ko pare balaa ñu koy suul wala. waaw loolu lañ laaj ay mbokkam de ay mbokkam yi nee nañu ñoom jotuñu ko carte d'identité daal gis nañ ko yére yeeg yooyu. ak fañ ko suul. non parfois nag da ngay gis pièce bi. parfois dañuy gis pièce bi mais duñu xam ban temps lay jël pour ñu mën a identifier nit ki xam ni fii la dëkk fee la dëkk. te corps bi du mën a xaar ndax yàqu na bu mënoon xaar ñu mën ko déplacer. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi leen di ziar bu baax. la yàlla nga ziar bu wér. bu baax a baax seen liggéey macha allah. alhamdulilah. oui mais yéeme na trop. parce que yii moom suñu dëkk. waaw waxal ci kaw sëñ bi mu ne ko bëri na fi bëri boo xam ne nii doy na waar trop. ëpp na doy na ba pare liñ lay wax ak liy am du doon benn boo xoolee ba ci feela yoo xam ne nii. te ñun sénégalais ñun suñu bopp léegi ñoo koy def te lii miinuñu ko woon. doon lu ci ko xamuñu ko woon Sénégal daal jaxasoo na trop. mais li ngeen di koy rafetlu bu baax parce que yéen a ñuy yee yéen a ñuy dimbali bu baax a baax ñi xam bu baax a baax. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax. jërëjëf aywa Sower ñu jël ko mujj ki allo. asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. tur bi moom dama koy xaw a leb. d'accord. ma gis mooy que ni. il faut ñu enquête fi mu doon liggéeyee personnel. policiers yi aussi avant ñu ko doon denc. corps bi si boppam waroon nañ def autopsie wala photo yi ñu confirmer ki kii dafa xaru wala du genre. bi ko yaayam woowee aussi réponse bu ndaw bi mu am mën nañ ko teg paaka wala pistolet mu wax. quatrième bi mooy magam bi muy wax sànq. nee na am na ku njëkkoon kidnap te xaw ma di jël xaw ma du genre. mën na am ci toppa raxam boobu ba mu rëcc. moo toppaat même personne bi ci même famille bi am luñ leen bëggal. dafa xaw nekk yenn wul maana parce que nit dooni da ngay xaru nga jël sa oto teg ko fii loolu yëpp mën na nekk ci affaire banditisme bi ñuy jël mais damay bàyyi tuuti rek am lu may wax ci li maam Cheikh waxoon. ñu baal ma may xawal lox ni parce que xaw ma wax ci rajo maam Cheikh waxoon nañ Ahmed Tidiane nañu raxas réew mi sangu ko sinon dina boppam te dara dina tuur te jamono boobu lañ nekk. dañ leen tàppe xol yi te yaatal nañ delloo suñu xel ci yàlla am na yoo xam ne ñaaw na trop man xale laa aw ma lu dul 22 ans mais des fois damay tiit bàyyi sama famille ginnaaw mais chaque jour damay sóoraale ñu sàcc ma wala du genre. am na yoo xam ne ñaaw na nañ leen delloo suñu xel ci yàlla bu ñu jaaxle julli di ñaan suñu boroom ñaaw na alal jaru ko dara jaru ko ci kaw suuf. nit a ngi toog ak nit mu lay ree amaana la lay rey lay jóge kenn wóolatul kenn ngeen baal ma dañuy delloo suñu xel daal ci yàlla. jërëjëf soxna si jërëjëf gone nga de waaye waxu mag nga wax de. gone nga waaye ñamu alaaji baat bi muy utiliser tooñ moo fi am fekk nit nga rey ko noonu fekk nit jël alalam alaaji barki dem maa ngi nettali benn salon bu cambriolé fii jël fa plus de 20 millions te avant ñuy cambriolé scooteru jëkkër ji la njëkk a sàcc jël cambriolé salon ba barki démb ba jëkk jëndal benn scooter bu bees tàq. ñu sàccaat tegaat ko ñu sàccaat ko. ñooñu nag bu yàggee nag dañ naan ñoom ñoo ko tey ñoom ñoo ñuy sàcc. ñoom nag war nga ñëw jóg seen bopp. waaw ku la sàcc scooter ñëw duggaat sa biir bi. ciblé. xam nga li ma la wax alaaji. ba pare ñu non attends. ciblé rek ndey kumba. doy na waar. dëkk dañuy tooñ de. doy na waar. alaaji di wax baat tooñ boobu. yàlla na yàlla dolli jàmm ci biir réew mi rek. amiin waay sama rakk ji El Hadj Diop. rakk ñoom Aye Diop ak ñoom Chérif Diop. maire Aïda Dia El Hadj Diop joyeux anniversaire bi dégg nga